auditeurs yi mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne yéen a ñuy seetaan saa su ne rek ñu leen di toppal làmb di wax ci làmb tey nag beneen activité moo fi xewaat mooy kan mooy ki nga xamante ne mooy MGRG production te gàtt beneen làmb gannaaw ba mu jugee ci ki nga xamante ne mooy Brise de Mer ak Gonek Njaga ñaaw gi di Zo Technique Bamba fay indilaat ñu beneen combat ñu war a jëm fi nga xamante ne mooy le 10 août incha allah combat spécial bi nag lañ nekk nii di présenté diggante ki nga xamante ne mooy Aïdara ak Caatu Mbambilor ñoom ñaar ñu war a jongante ci bés boobule du ñu def dara lu dañ leen di nuyu ñoom ñaar présenté leen ñu daal di wéyal waxtaan bi Aïdara yow laay njëkkee Aïdara nuyu naa la. waaw ñu ngi lay fay Gaynde ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yenente bi ñu ngi sant waa Yoff gi ñu jógee yëpp ñu ngi leen di sant di leen bëgg di bëggee puy mi ñu àndal tey ndax dafa bàyyi itam yëpp ñëw topp Aïdara quoi di bëggee nag sama gars yëpp waaw di leen wax ne comme noonu waaw xeeru géej bi amatina bésan naka kàkk yëpp waaj comme noonu waaw bu dëgër këj bii bu ñuul bi la comme noonu surtout njare bi bu leen fàtte loolu mooy ñëwaat le 10 août incha allah surtout njare bi mooy doomu Mbambilor nay waxal doomu Mbambilor bi waaw ginnaaw moo sant wala caméra bi waaw ginnaaw moo sant yàlla di ñaan sama yaay fu mu tëdd yàlla yërëm di ñaan waa Mbambilor ñëpp di ko nuyu sama adversaire bu baax a baax di sant boo yi ma àndal di sant sama staff su mel ni Seyna Yérim Adama Gueye saa ngi sant ñëpp suma Ada Camara vie ba maa ngi sant ñëpp daal mais tey dafa mel ni da nga teel a ñeme Aïdara da nga ko xamul wala kii moom ma xam billahi dama xam mun ëpp ko doole wallahi azim dama xam mun ëpp ko doole man xale laa kii buñ jour boobu buñ taxee mat suñ instant ne bu jour boobu incha allah bu laa ma taxee buñ taxee ma simeeku li nga xam man xale ak mag bokkuñu kii maa ko ëpp lépp incha allah ñu nga daan man bokk xool nga parcours sama combat man xool nga parcours 6 combats 6 victoires sama combat yëpp ay top 5 wala kii seetaan naa ay léppam seetaan naa ko maa ëpp doole yow kii yow jour boobu na taxaw Aïdara yaa man yaa ëpp doole mais dama lay daan da nga naan dama lay daan ba pare nga kong ma defal naa nga may ko mu wax bu lu yóoxu laabu gémmi ñu bàcc la muy walis déglu ma wax la man mënoo dos sama mayen yow laa déglu rek li ma lay wax yow tëjoo fen yow foo tëjoo nga xam ne tëjoo fen yow doo tappen na laa la wax nga may c'est-à-dire yow yaa tëjul fen man may doomu Mbambilor nga la muy onni etni naan tappen na sëñ bi waxal normal laa la wax su ma la jàppee nga xam ne lépp dëgg la surtout njëre bi ngay am de doomu Mbambilor laa la wax doomu ban njëre da nga baax rek nga naan njëre li njaa ba li njaa waa Mbambilor defal loolu sa bopp ba sëñ ba am la li njaa yow njëre ma yónni am la li njaa yow comme loolu yow doo barki sëñ yaa du pousse yaa du passe su la yaa xam xaa lam sa yoon neew si maanaam mun naa bu doole barki sëñ Sall maanaam mun naa bu doole dama lay ñaanal jàmm di soreetul soreetul cat maa ngi la fi xale sëñ ba maa gën a def fu barki sëñ du la neex ñu may nga fii léegi acca naka nan ne bismillah Aïdara léegi nañ leen waxtaan soo leen paree ngeen yow jàmbaar na barki sëñ Sall dama la caat ngeel waaw acca bu loolu weesoo Aïdara bu ñu dégloon tey rek day maa gën a fene xale boo am ngeen jël lii waa loolu jël lii boo yéen wala boo ñu dégloon te papa dëgg la mën ngeen jaay combat bi Aïdara dafa mel ni tey yaa ngi door a am adversaire ba nga xamante ne xale la yaa ko jiitu ci làmb yaa ko épi combat mais ñi nga daan tamit moom dafa mel ni xamul leen li tax mu ñeme la est-ce que loolu du la def dara. waaw non loolu moom la rek parce que da di jàmbaar quoi ñu koy nangu jàmbaaram parce que dafa bëre def ay preuve am wane yoonam. kon tey amaana bu ma amee. xam nga maa ko gëstu may ko loxo quoi donte bëri nay combat. waaw mais dama koy xamal ne bii du yooyu quoi bi xeeru géej gi la bu dëgër këcc bi ngay am booy su ma la jàppee di nga xam ne maa la mën aller retour. ma déggoon nga naan ku jaan maat sam xel dem ci dee. waaw bu ñuy dee yëpp sam xel dem si dee. ndax loolu di nga ko dëggalaat. bon surtout njëriñ bi la moo ma mar yónni ma newoon naa leen booy yëpp laa li njaa te di seen koy xam incha allah. Caatu Mbambilor dafa am loo doon wax joxaguñu ma samay morom. ñi may jox du ma seen morom maa ëpp doole. kañ ngeen may xam. mooy bu ngeen ma joxee ka nga xamante ne ñëpp dañ naan moom mu mën. kii di ma moromam maa ko ëpp doole maa ko gën a maa ko lépp
doomu Bambilor laa. mooy ko mu daal la. waaw dama ma wax géttu nag yi laa la wax àll bi. ay nag fuuf àll bi maanaam ay nag fuuf. lu ma def si bopp da nga def si wala si da nga def si biir. Thialy Bambilor adversaire yi nga bëreel yëpp. adversaire yi nga bëreel yëpp. kii moo ci gën a di. moo ci gën a lan. kii moo ci gën a ndaw wallaahi si moo jàpp. non yow sañ nga taxaw nga ne adversaire yi nga bëreel yëpp ay dara moo ci gën a ndaw loolu du ma ko nangu. billaay wala ñu mu bëreel arrêté moo ci gën a ndaw kii du pousse du passe maa ëpp doole maa gën a fédéral man doomu Bambilor di woo waa Bambilor yëpp si combat bi xam nga di woo Moussa le maire ñëpp si waaw di woo Moussa le maire si combat bu baax mu jàpp si maa ngi woo ñëpp waaw nañu yokk jàppale rek bu ñu jox ñaar ba jour inshallah maanaam mbooloo lu may mobiliser doo ko mobiliser déglu ma man xale laa lu may déglu ma la lu may indi esaat doo ko indi esaat xam nga lu may topp doo topp xam nga duñ benn voilà. ay dara ñan ngay woo ci làmb ji. waaw maa ngi woo waa Yoff gépp di si njëkkee suñu grand Jibi Faye ñu ngi koy woo di woo grand Ahmed Ba Abdoulaye Diouf Sarr maire Nogay surtout kooku suñu yaay la ñu ngi koy woo bu baax a baax si lamb ñu ngi ñëw jàpp si. waaw di woo Tahirou Sarr di woo sama gars yëpp mafia Thialy bi waa pharmacie bi Yoff waa Sicap ñëpp maa leen woo si lamb bi dina wax ne seen doom sëtub njare bi xewle te na waaw di woo rek nag sama maam Rabu Yoff maam Njare maa ngi koy woowaat si lamb ji maam Njare billaay maa ngi koy woowaat si lamb ji waaw baala njëre njëw magum sumba la bul ma xam dee ma mayu ñam sas ba sëñ Bamba maa ngay waat si laa ma ji bu baax da xam ne bu jour bu ñëwee ñan ngay woo ñan ngay woo maa ngi woo ñëpp di jël loxo bi nuyoo bi di ko teg si monsieur le maire Ngagne Diop xam nga maa ngi woo ñëpp di woo Ousmane Ruy Baye Waly ñëpp di woo nu mu tudd Vendaw Bassan Khalifa ñëpp maa leen woo di sant Bassan bu baax a baax di ñaan sama ñaari booy ku si mel ni Alaaji yàlla na ko yàlla caabi xaw fii la ginnaaw yàlla na ko yàlla tëji ak sama benn commune Hamza sama gaañ kër na yàlla na ko yàlla maa bëgg na génneel ma ko ñoom sama waay lañu waay barki alxuraan karim incha allah yàlla na yàlla defal jàmm ñu génn maa leen ñaan bu baax Hamza Leuz maa leen ñaan bu baax a baax yàlla na yàlla génn fu mu nekk foofu ay dara nga ni may waxaat rek di jaalewaat waa Yoff suñu gaañ bi génn àddina barki dem ñu gën ko xam si papa waaw ñu ngi koy jaale Baye Fall yëpp waaw di leen wax ne àddina nii la rek xajoon na fi mais yàlla bu soxlaa ñu ñëpp dañuy ñàkk quoi di ko ñaanal yàlla rek fi mu jëm mu gënoo ko fi mu jógee yàlla na rëcc lu mu doon def si àddina quoi muy copain bu baax dañ daan toog di yaatal si lu bëri mais xam nga rek dem na quoi mais yàggul dara ñun ñu ngi koy fekk yàlla na yéex kon ñu ngi koy ñaanal yàlla rek fi mu ne gënoo ko fi mu jógee ak Mansour sama gaayan kooku itam dafa génn àddina yàgg na mais dafa doon sonn si ñun quoi bu ñu waxee rek il faut ñu tudd ko waaye di ñaanal yaayam yàlla dolli ko xolu muñ comme noonu waa ñu gën a jàpp rek ñuy ñaanal ñëpp rek ñi nga xamante ne ñoo ñu dëddu ñu nekkoon fi xajoon nañu fi lool ñoom tamit ñu ngi leen di ñaanal yàlla fa ñu nekk gënal leen fi ñu jógee seen yaafus yóbbuwu leen te ñun tamit suñu njàmbaarte bàyyiwuñu fi noonu lañ leen di ñaanalee di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi yàlla na leen yàlla génnee ñu nekk ci hôpitaux yi ak hôpital yi ñoom ñëpp yàlla na leen yàlla fëgg seen i bopp ñu ñaanalaan ñëpp Bamba Faye nag defati na lu rëy ndax combat bii rek moo doon na grand combat mu def ko combat spécial donc duñ leen def dara lu dañ leen di jox rendez-vous le 10 août incha allah fii lay doon ci arène nationale. waaw Bambilor rek tout waa Bambilor yëpp dégg nañ la waa Bambilor yëpp dégg nañ la dëkk laa di waa G2 waa Gërëm 2 maa ne woo baax si combat waa G2 waa Njaxiraat waa Nganduuf waa Njax Saaw barki Rasulullah dama lay dóor rek ñëpp maa leen woo si combat bi dama bëgg maa bëgg ñu ñëw def arène yàlla baax na ba suur incha allah loolu gën après damay ñëw Bambilor ñu yeggali ko acca di leen jox dig daje rek dimanche incha allah diggante Santa ñi ak ki nga xamante ne mooy Vieux Dacia bu Kër Massar gars yi xaar leen ñu ñooy ñëw de bu ragal